Sénégal njabarkat yi te alquran wax ne wala yuflixu saaxiru xaysu ata am njabarkat yàlla da koo dàqal ak texe mutlaqan amul fenn fu ma mën a amee texe boo demee ci adwaawul bayaan Shinqiiti ak yeneen boroom xam-xam sukkandikoo nañ aaya boobu ne njabarkat bi kaafir la ndax koo xam ne ak texe da koo sori dafa dàqu ci moom amul fenn fu mën a jaar ba am ak texe kooku ci kufur la nekk rawat na nga dem ca Haaruuta ak Maaruuta ku ñëw ci ñoom bëgg a jàng njabar ba dañ laa wax dara dinañ la wax falaa takfur bul doon ab yéeféer bul weddi yàlla boo dëgëree ne yow bëgg ngaa doon loolu ñu lay tere ñu door laa jàngal njabar bi moo tax kufur la te ni mu tasaarooyee ci pénc mi njabarkat da daan nëbbu di làq boppam mën naa am sax day sori ay mbokkam dem fu ko kenn xamewul mu toog fay njabar waaye léegi ni mu fesee ba njabarkat bi sañ a dem ci rajo yi sañ a dem ci télé yi sañ a dem ci site internet yi di wax loo xam ne la muy wax yépp ak njabar la muy woote lépp di wax ne mën na ko da koy def luy yàq pénc mi la luy yàq askan wi la moo tax dëgg-dëgg ñi leen di bàyyi xel ak di leen topp ak di dem ci ñoom nañ xam ne njabar def ko ak deflu ko lu ci nekk musiba la amul ci àdduna lu ko jar nañu ragal yàlla te xam ne ay jullit lañ jaamu ji yàlla seen borom te sax ci ak njub ku bëgg a ñaan yàlla alquran doy na waaye li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale doy na lii borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi jàngale te lépp ñu jëlee ko ci alquran jëlee ko ci sunna si yonent bi loolu jullit bu nekk ci la war a góorgóorlu sori njabar ak lu ko niru xam ne day yàq diineem di yàq àddunaam du ci amee lu ko neex mukk